wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ndax waxtaan xëju fi ñaaxante moo fi ne ñun góor yàlla yi am ne ko fi kon ñaaxante la kon lépp fii la xewe minha halaknakum wa fiha nuhidukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra kon lépp fii la kon amuñu fay Cheikh Ablaye Sarr waaye amuñu fay Cheikh Doum Tine mi yëkk ci cër jox ko Cheikh Ablaye jëwrin ñu ngi jégalu kaddu cant mënta ñàkk ngir dafa am lu ñu bokk te mënuñu koo séddoo ndax cër dafa rëy ki ko ekkati jox la ko war nga koo sant ku santul nit doo sant yàlla kon ku sant nit koo sant yàlla kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di bég nag ndax ngir laa ilaha illallah bi ngeen yëkkati dafa dal ci xol nit ñi ba kenn mënta toog te jàppoon naa ne sax ana Seex Joomaay jàppoon naa ne dafa màgget sax ak Sëñ Saam ndekete tey la wàllu gën a aay xakk sa jërëjëf kon guddi maam Seex Ibrahima Fall la mi nga xamante ni nii moo fekkoon ba ma toog mu cuqul bi ko ne ko topp naa tànk yàlla ba ci biir kër te gisuma fi tànk yi génnee te ku duxut yàlla awma ci yow itte mu am ci fula lool kon fula la jàngale te bu fa nekkutoon day génni dem kon nekk faa tax nag mu toog fa xakka saa boroot fa lam fa root ba ñu tuddee ko ba Lamp Fall Baabul Muridiin baba ne ko jaawastu naasa wa ma fii aydi naasi ila rabbi naasi falama wasaltu ila rabbi naasi ataaniya nafa naasi wa kafaani dura naas jéggi naa nit ñi man Bamba dem ci borom nit ñi dégg jéggi naa nit ñi ak li ci seen loxo dem ci borom nit ñi bi ma àggee ci borom nit ñi la ma jox njëriñam nit ñi te feggal ma seen lool ba kenn dootul la rooti kon ku loolu ku ne da nga àggul ci keppaar Sëñ Tuubaa ndokk nag ñame ñu yor nag keppaar gi ba kenn nag xakk saa naaj bi dootu la laal kon kerkeranab Cheikh Moussa ci lañ ne kon jërëjëfee njàmme ñu ngi sant tey gërëm bu baax a baax a baax parce que ne jox jëwriñ kàddu gi mu tënk Aliou Ndong la ilaha illallah yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah La ilaha illallah, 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 ya Allah, ilaha illallah, la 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 ilaha illallah, zari Allah, zari Allah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Barka sang sal jago barka daraja kirama ko. Sama yalla. أعوذ بك من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
لا إله إلا الله وحده لا شريك له وله الملك وله الحمد ويحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. السلام عليكم mbooloo bi kenn ku ne maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant jiital ci nuyoo bi sang Abdoulaye Sarr yàlla yàlla yokk leeram te taal ci barkeem Souleymane Sarr yàlla na fi yàgg te ànd ak wér yàlla ñu di xiwalu penku yu sow yu bëjëx yu bëjëri yu kaw suuf répétal ko joor ko mu atan ko jëriñoo ba jëriñ ci jaam ñi mu wér àddina ko luum yàlla mën na ko yal nañu ko yàlla defal teg ci kii nga xam ne kii moom moo jëmal bés bii sedd ko sang Ablaye tudde ko kon moom def na lu rëy loo xam ne yàlla rek moo am payam moo xam pay gi na muy toll moom yàlla it yàlla na ko répétal jor ko mu attan ko mën ko jëriñ ñoo jëriñ ci jaam ñi ñi fi teew yëpp it gis nañ leen yàlla na yàlla barkeel saayiran wa baatinan yaakaar naa ne daaw bis biñ fi indi woon xëy na desoon na feesuloon waaye bu ren jii dafa fees yaakaar naa presque ñaar daal la ñu tudd ak ñeneen yoo xam ne yi jaar nañ ci oto yu ndaw yi sax ñëw kon loolu lépp bés bi moo ko waral ngir ba sang Souleymane joxe ndigal li ñëpp yëg ko ñëpp teew nañu ngir li tax ma ne ñëpp teew nañu ñëpp ñi ñu gisul seen xel yëpp a ngi fii kon ñu teewal nañ leen ñoom it yal na yàlla jot leen ci yool bi waaw ngir bëgg nañu ñëw xeej na jàppandi bi moo des waaye mot na ngir bu kenn teewoon rek maanaam motale na lépp kon alhamdulilah ñu sante loolu kon santante la lekk ak ñaaxante rafet lu jeetaay bi lool waaw rafet bi yëpp it maanaam lépp ki jëmal daal kenn mënu ko cee ëpple waaye kum sedd rek ah danga ca am te loolu moo tax mu jëmal ko kon sedd na ñëpp waaye yàlla ñu ko yàlla fayal yàlla weral jëmmam moom ak njobootam yu saay rek ba baatin te moom itamit ñodil ko xiwalu penk yoogi sow yu bëjax yu bëjër yi yu kaw yu suuf yi repesal ko jor ko moom itam mu jëriñoo ko jëriñ ci jaam ñi bi teew yëpp it ne ku lim juum kon baat biñ doon sikar baat boobu kër goo ko tudde rek tudd nga àddina bi yëpp ki laa ilaha illallah xabla kulli shay'in laa ilaha illallah moo jiitu suuf ak asamaan booba teraguñu aadama mu jëkk ak mu mujj sax kon baatub laa ilaha illallah benn bi rek fees na juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ak diggante bi bay tuuru te liñ fi yëkkati ci ay baat te bëri na lool yal na yàlla bokk fe ñëpp gën a góorgóorlu ki doon waxtaan léegi nii di Aliou sama toom wax na ko sax Moussa wuyu nañ ko ci lii daaru ñu fanaan ci tant bi ba bët set ñu ne ko kaay ñaanal jaam ñi mu ñëw ne waaw li ma def ci yéen de moo tax ngeen ñëw delloo si njukkal waaye ñi fanaanee jaamu yàlla mooy ñi fanaan ci baat bi rek kon ndikete lépp lu mën a doon rek baat bi moo ko gën te Sëriñ Tuubaa itam am na lu mu ci wax ci Masaalikul Jinaan mooy baat bu mën a doon rek ñu koy yëkkati béréb
mu ne laa ilaha illallah moo ci gën wa dawaamu sikri wa huwa akbar min kulli makanin muridin yuksiru qad qultu salika bila israri wala ubali bi sawin kaar mu ne wax na ko te yëluwu ko nag ci kaw la ko wax te faalewul ku ko weddi kon kook yëpp waxu yàlla rek lay leeral saa su nekk waxtu wu ne ci yonente yëpp waxu yàlla rek lañ doon leeral ci jaam ñi pour ñu mën a leer lendem mën a génn ci ñoom ba ñu mën a tabbi ci leer boobu nag moom la Cheikh Moussa woote mu ne seke mu ngi wooteel yàlla nag bu kenn bëggati mu wooteel la mooy laa ilaha illallah wa kullu man sakaraha mustaqida matmunaha daxalal jannati xada ku ko xam mu ne fas ko liggéeye ko mu ne ajana mooy sa kër te yàlla moom ci boppam nee na laa ilaha illallah kalaami wa ana huwa wa huwa ana gisati nga kon ana fooy jaar laa ilaha illallah liñ la mooñaale bu jeexee ci yow dootoo fa ne te loolu moo ñu boole saa su nekk waxtu wu ne nag li may wax loo ci barke Sang Ablaay mooy ñi nga xam ne ñoo ko bokk di ko dund benn lañu doon bu ñu defee seen bopp benn lañu bu ñu deful seen bopp benn lañu ngir yàlla kenn la ñaar yàlla amul benn yàlla rek moo am benn yàlla boobu am nag moom rek moo bi ne te jàngalewul leneen boppam rek lay jàngale moom yàlla te wax na ko jaam ñi ci quran arabiyan ba ci quranu karim ba ci quranul azim ba ci qur'anul majid fii layl mahfuz lépp yàlla lem fay jàngale boppam rek la fay jàngale pour nga xam ko nga mën a mucc ngir yàlla ku ko xam rek nga mucc waaye ku ko xamul lay sa mucc waragul de waaw mu ne wa man arafa nafsahu arafa rabbuhu boo xamee sa bopp nga xam ko waaye naka la nit di xame boppam balaa ngay mën a xam sa bopp dangay xam ki nga xam ne moo la amal amee la fare la fi nga mën da fare sa bopp foofa ngay mën a xame sa bopp mais fekk ego foofu rek dese ngaa xam sa bopp te kon danga du xamoo sa moroom kon xamoo sa boroom kon dañuy tënk rek ngir wax ne nañ fa muy jóge du fa jeex te bu muy soteeku di fees te li ñuy wax it la rek mën na tuñ fee wax luñ fi waxuloon mënuñu fee def luñ fi defuloon mënuñu fee dox luñ fi doxuloon xëy na dañuy yeesal rek maanaam di gën a tegtale saa su nekk waxtu ne yoon wi nga xam ne mooy siraatal mustaqim bi rek nga tegu ci rek maanaam nga mën a am jàmm fii ak fa nga yem. wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Fodé jërëjëf jërëjëf Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lañ ciy teg. jërëjëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di ziar ñëpp di nuyu kenn ku nekk ci turu kilifa gu tedd gi nga xam ne ni ko Seydina Ali waxee ñu ngi fi teew ci darajaam muy Cheikh Souleymane mi nga xam ne moo ñu yebal ñu teewal ci daara ji yëpp. alhamdulilah jërëjëf. di ahlu Lansar. jërëjëf ñu ñaan Cheikh Ablaye yàlla na yàlla yokki leeram te taas ci barkeem. Cheikh Ablaye yàlla na yàlla yokki leeram te taas ci barkeem. Cheikh Souleymane yàlla dëgëral ay tànkam. waral jëmmam guddal fanam lool matal yéene wi ci te matale ko ci moom yàlla fi yàgg
yàgg ñoo jiite ci liggéey bi nga xam ne doon na ko ci waajuram te mate ko lool yàlla na yàlla taxaw ko ci saayir ak si baatin barke Cheikh Moussa. su ko defee daanaka kàddu yi dafa matoon bi Seydina jëlee xanaa dañuy jëfee ndigal li rek wante daanaka suñu jottalee nuyoo sang bi sant mbooloo bi ci teewaay bi sant Cheikh Dom mi nga xam ne moo ñu fi woo dara jaale guddi gi sang bi daanaka kàddu yi mat na ndax jàpp naa ne loolu rek mooy solo si kàddu ah xanaa dafay géej rek nga xam ne amul yemuwaay wante Cheikh Dom ñu ngi lay seedeel mbégteem sang bi ak mboolem ahlu Lansar fu ci kilifa nekk fu mu ci mën a toll ñëpp a ngi lay bëgg te di la ñaanal ni ko Seydina Ali ni waxee dañoo bokk ba nopp ngir bokk nañu laa ilaha illallah ci dara ji Cheikh Moussa loolu moom dara mënatu ko dindi leneen li ci dolleeku séddante cër képp la cër na ki ko am moo koy joxe kon yàlla na yàlla taxawle si zaahir ak si baatin mbooloo mi fi teew kenn ku ci ne bu mënoon a ful boppam fukk dina ko def ndax ki nga tuddee bés bi jaral nañu ko tey suñ sañoon ay bis yu bëri la ñuy dajee la ñuy dajalee di def dugal ci góor yàlla yi ñëpp teew ndax lii jàpp nañ ne cër gënu ko mànde ndax ku la cëralee guddi cërale la sikar jox na la lépp xañu la dara te sang bi bés bii ñu ko tuddee daf ko gënaloon lépp ndax sang bi maam Cheikh doon royuwaay da doon taxaw wax ne Baye Fall la sans koc yow lii la ma ci wax Baye Fall la sans koc li ñuy wax ñu ngi koy wax ci di jël Seydina Ali mii seede nga xam ne fekke na ko ay yoon yu bëri te moom ci la ko yar ci ñi mu yar ci Baye Fall boobu ci la bokk moom dafa doon ne sa Baye Fall la sans koc kon bu ñu yëkkatee guddi maam Cheikh jox nañ ko cëram jox nañ ko lu mu bëgg jox nañ ko lu ko ñor ay fanam yu mujj léegi du xadra bi nga xam ne moom lay def ci daara ji dafa mujj di wax ne bu kenn waxtaan nañu sikkar ba bët set ci loolu la mujjee pour won leen rek dimension bi nga xam ne tolloo na fi ci sikkar kon suñu jëlee guddi ci sikkar jox ko jox nañ ko lu mu fonk jox nañ ko lu ko ñor lu ko doy mu doy la waaw maam Cheikh a doon roy waaye moom da doon wax ne Baye Fall du style du mode mu ne Baye Fall c'est une connaissance qu'on inocule à l'individu mooy xam-xam la boo xam ne dañ koy nampatal nit ki xam nga inoculé ci sensu tubaab ñi jàng tubaab xam nañu bu wax li mu doon buñ la ko doon tegtal ci garab mooy buñ gasee pax mi nga xam ne foofu lañu war a jëmbat garab gi dañu fay jiital suuf soosu ñu tuddee inoculum door a jëmbat garab bi ci kaw kon ça veut dire que kon suuf si mooy jiitu garab bi door a nekk nga xam ne suuf si dafay jiitu taawu garab bi li ne ci suuf si nag moom la garab bi di xëcc su ko defee garab gi njëriñ loolu ci suuf si moom lay xëcc di ko dundee sang bi nee na Baye Fall lu ñuy nampatal nit ki la loolu mooy inoculé su fekkee dégg naa tubaab kon moom xam na ne Baye Fall du ay wax du njañ yi du njaxas bi wante leer la gi nga xam ne dafay rogalaat ci xolub doomu aadama bi di ko dunde moom foofu la tolloon ci Baye Fall kon bés bi jomb ko
waaye ñu ngi seede ne lu ko ñor la lu mu fonk la lu mu doy la lu mu doyloo la te loolu dafa wane maanaam Cheikh Souleye daf ko wane ci suñu waajtaay kon góor yàlla yi yéen tamit jërë ngeen jëf ñi jëfee ndigal li ñëpp Cheikh Doum ñi nga fi gis ñëpp mbooleem Cheikh yi si Ablaye Sarr nampal leer bi teewal nañ leen amul ku des ñëpp teewal nañ leen li Seydina Aliou wax ñëpp a ngi fi kenn desul amul ku des koo xam muy Cheikh Ablaye Sarr njabootam mi ngi fii pour wan la rek bés bii fan la tollu Cheikh Souleye amul kenn ku des foo ko natt nag foo xam ku Cheikh Ablaye Sarr seexal te njabootam mi ngi fi amul ku des waaye yow tam dañu lay ñaanal yow bàyyi Cheikh Doum dañu jaay kenn waaye dañu lay ndamoo te pays bi dañ laa war a ndamoo yàlla xam na ko da nga def ay gestes yoo xam ne dafa noble d'une façon boo xam ne maanaam képp kuy ndongo ak dimension boo mën a am non da nga koy servir modèle xamul tax da nga def loo xam ne kenn ku ci nekk fa nga nekk di wooteel Cheikh Moussa war nga ko faa jëmmal voilà kon bu kenn iñaan non très bien yàlla moom noonu la mel ñun ñëpp ñoo soxla dëkkuwaay ñun ñëpp nag yàlla mel fu ci waay nekk am na ñoo xam ne benn kër ba ñaari kër la ñuy wut yow ndar dëkkoo fi da nga fee nekk di liggéey si saayir ba woote bi yàlla wuyu la fi kon kenn gënu laa soxla kër sëñ bi kenn gënu laa soxla Makka waaw xoolal ni nga ko xañee sa bopp jox ko Cheikh Moussa kon loolu ngor rek lay teg loolu nag kenn ku nekk daf la caa war a ñee ndax def nga loo xam ne kenn dootu la ci daf ah déggal gu ma ku ko defal Cheikh Moussa de ci yow laa ko déggee ku tabaxalagum Cheikh Moussa kër yàlla àgg amiin waay ba doon château amiin waay amiin waay amiin yàlla ay këri biir ndar gi waxuma la Sénégal bi biir ndar gi rek yàlla na fi ay kër yu bëri te yàlla xam ne di nga xam ne Cheikh Moussa la gën a gore foofu di nga xam ne Cheikh Moussa la gën a gore waaw dëgg la kay bàyyi nit jëf rek lañ koy nawe ñaari il moo am ngor ak ndax wax ba ne fi moom yomb te lépp a ngi ci yow waaye daa am jëf yoo xam ne dootul fay ba keroog bufta biy war daaw bi ma ñëwee ñu won ma ñu dem ñu ne fondation baa ngi nii kër Cheikh Moussa la daf ma marqué ba bésu tey bii amul bés bu may xëy sama xel dem ci yow te du nekk sama xel dem ci kër googu may ñaan yàlla defal ma ko te defal ko mboolem mbokk taalib yëpp fu ci waay nekk di woote Cheikh Moussa yàlla na la yàlla yombalal lu mel ni Cheikh Moussa ndax nag lu rëy la nag ndawul de bàyyi leneen la mooy bés bii Cheikh Doum lu mu def nii yombul yombul de dajale olu Cheikh Moussa bii nii yombul de bàyyi te loolu kenn mënu ko ci xaalis cat yi ma njëkk a ñëw fii wax na kaddu bu ma marqué muy lan mu ne bàyyi base bi dama ko luye chaise yi dama ko luye rajo dama ko luye waaye nit ñi mënu leen a luye kenn mënu leen a luye kaddu gu ma marqué la kon nit ñi da ngay jëflanteeg ñoom mbaax foo leen woo ñu wuy si la kon modèle nga bàyyi yàlla na yàlla taxaw la sa jëmm taxul de waaye yàlla na yàlla taxaw la ndax modèle nga nag roy waaye nga ci kër gi ay mbir yu bëri laa dajee gis nga bésu suba bii muy samedi bii Cheikh Souleye mooy bés bi muy defal jeunesse bi Mbour bés bi moo tax mu doxal yàlla seeti na ko li ma am ñii fi toog nii kenn ku ne xam na suba moo waroon nekk journée de la jeunesse bi muy def kër ga daara yi waaye bés bi moo tax mu toxal ko ba samedi bi ci toog kon lépp ngir wane rek dayoo bi ñu jox bés bi kon xamal ne lii ñun ñoo ko ànd bokk koog yow yàlla seede ne su fekkoon ne moyens yi nekkoon na fi dërëm doo ko def ci oto bi kon ay oto la ñuy liyee ne gratuit ku
ku bokk ci xel bi ñëwal ku bokk ci xel bi sax ñëwal tey lii buñ mbuur ni mu toll yëpp buñ la mënoon dugal oto indi leen fi ñu def ndax ki ñu am mu mot ñu sëkk lépp moom nga jox cër kon ça nous va droit au cœur geste bi nga def yàlla xam na ne si xol la jëm ci kon yàlla nañ ko teewaat ay at yu bëri ci àdduna li ngay jéem yàlla na yàlla sottal lépp loo jéem yàlla na njame doole li yàlla na yàlla jàppandalal lépp loo yéene ci pays bi yàlla na yàlla guddal sa fan yàlla wëral sa jëmm yàlla taxaw sa mbir si biir ak si biti te barkeel sa ñëwoon bàyyi luñ wax xeeb nañ waaye lépp ngir wane rek wane mbégte Cheikh Touré wane mbégte axlu bi yëpp nag ñu ngi béggee ñëpp dana jafe lool ci du tur bi tur yi ndax ñëpp a ngi fi waaye ñu ngi lay béggee ci turu sang bi nga xam ne wax dëgg yàlla cant gu dul am yemuwaay la kon ñu ngi fasaat kóllëre gi di ñaan yàlla mu téyel ñu ko ci barke Cheikh Moussa bi mu gën a dëgër yàlla yàlla yaatal wërsëg yàlla téye njaboot gi yéen ko bokk barkeel ko dimbale ñu ay xewal wër gu yaram ak xam-xam su ko defee ñuy sant mboolem ñi nga xam ne nag ànd nañoo délégation bi jóge Mbuur ñuy ñaanal ni ñu ñëwee ci jàmm yàlla ñuy dalluwaat ci jàmm mboolem ku ñëw ci bés bi li dalee tey ba keroog jant yi jeex ci dimanche yàlla ñuy delluwaat ci jàmm déwén yàlla nañ fi dajewaat bu kenn faatu ku fi ñëw yàlla na déwén nga ñëwaat fii te booy ñëw nga yokk ba yëpp ak Cheikh Moussa ñu ngi sant di gërëm bu wér ñu ngi sant bu wér a wér bàyyi lu ñu wax rek xeeb nañ ko yàlla xam ne di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi abayi ixwaati jumlaayi muallimina wal muallimaati mbokk taalibe ñu ngi siyaar di wax ni sang Sarr yàlla na suñu borom yokk maqaamam moo ñàkk a jiitu ak ña ko fekk Cheikh Souley Sarr yàlla na ko suñu borom roof kàttanu biir ak kàttanu biti ñu ngi lay ñaanal suñu borom yokk la heure bii déwén li nga mën yàlla na nga fa yàlla na fa landi yàlla na nga mën lu ko ëpp di wax ni suñu xol sedd na ñu ngi lay seedeel ni ñun amuñu lenn bëgguñu lenn soxlawuñu lenn lu dul ku bëgg sang Sarr loolu moom moo ñu jaral ñu bàyyi lépp wan ko ginnaaw ndax sang Sarr mi nga xamante ni moom nga tuddee bés bii te yëg ko te yëg boobu ñun dara bertuñu ci te dara réeruñu ci nit moo tax ñu woon lépp ginnaaw pour teew si ci lii loolu ñu ngi la koy seedeel di wax ni tey ñi fi nekk ñëpp bëgg bi nga bëgg sang Sarr loolu rek moo leen fi indi ndax bu dee bëgg yàlla sang Sarr ku bëggul yàlla mënuloo ànd ak moom ku bëggul yàlla mënuloo ànd ak moom sang Sarr du ànd ak ku bëggul yàlla sang Sarr du ànd ak naafiq sang Sarr yàlla rek lay wax te yàlla lay digale pour ñu wax ko kon képp koo xamante ni bëgg nga yàlla rek sang Sarr bëgg na la te sang Sarr ku mu bëgg ku ne ñun dañuy yëg ni yow mi bëgg yàlla moo tax mu bëgg la bëggeewu la daray saayir la ndax moom du naafeq yàlla rek moo tax mu bëgg la ñun yàgg na ñuy dégg sa tur lu jiitu yow ci sa wàllu bopp ñu lay gis te si làmmiñam boobu lañ ko déggee sama mbokk Baye Fall bi day wax naan ci moom laa ko jëlee nag de
képp koo xamante ni sang Saar doon na baamtu sa tur moom am na fu mu la teg ma ne ko dee ko yaatal del wax am na fu mu la teg mais képp koo xamante ni daaw ñu woon dégg mu lay tudd ñun amuñu si yow soxla man Cheikh Mamour man maay wax loolu man la concerné la man képp koo xamante ni yaa ngi ci pays yàlla bii te musuma dégg sang Saar wax sa tur man awma ci yow soxla ndax man sang Saar rek laa bëgg bëgguma leneen soxlawuma leneen kon ku mu bëgg rek jàppal ni man bëgg naa la képp koo xamante ni bëgg na la rek jàppal ni man bëgg naa la te ñi fi nekk ñëpp bëgg nañ la def nañu soxal ndax nag tuddee bi nga ko tuddee sang Saar moo leen yëkkati tey jii indi leen fii teg leen fi kon lépp loo xamante ni mën nga ko ren yàlla na nga mën lu romb loolu déwén di wax ni képp koo xamante ni yaakaar na la yàlla na la suñu borom boole yéen ñëpp teg leen loxo yàlla may la wér may la kàttanu saa may la kàttanu baatin di wax ni dañuy barkeelu rek te tënk ndax fii luñ fi wax lu ne luñ fi war a wax lu ne fekk nañu wax ko ba pare dañu dafa di xëy na mënuñoo ñàkk bañ a wax rek moom moo tax ñu jël kàddu bi waaw waaye dëgg sang yaar lépp mot na jàppal ni daal bëgg nañ jaajëf génnee ci yurauna nas fala yasmanullahi illa qalilan yaxaafuna nas fala yaxaafuna llaha wa huwa mahahum Cheikh Moussa mooñ ci dimbali waaw jërëjëfee Cheikh Moussa Cissé jërë ngeen jëf góor yàlla yi lépp macha allah ñu sëñ Ali ñëwal barkeelu Baye Fall ñëwal barkeelu rek yaay ñun ñooy ñu ngi leen di nuyu mat na ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen tatagal di leen jaaraamal di leen jaajëfal di leen ñaanal suñu borom guddal seen fan seen kilifa gi jiitu yàlla gërëm na ko ndax gërëm ko moo tax mbir mi tey mu toll fii tey nit su la yàlla gërëmee sa ginnaaw day gën di jokk rek sëñ Tuubaa yàlla da koo gërëm moo tax mbiram jëm kaw yenente bi yàlla gërëm ko mbiram jëm kaw kon seen sang bu tedd ba yàlla gërëm na ko moo tax mbiram ci kaw rek la jëm kon ñu ngi leen di nuyu ak njaboot gi ngeen àndal ñëpp Seydou suñu magum taalibe la waaye suñu mag la ci deret tamit kon Seydou lu wax rek la seede yàlla Seydou lu baax rek la xam mënatul xam leneen lu dul lu baax waaye mënatul def leneen lu dul lu baax te léppam nag dellu na ko pays yàlla bii daa wari woon yàlla ba am yàlla waaye jëlaat na lépp delloo yàlla te loolu mooy gore nit soo wutee yàlla ba am yàlla jëlal lépp delloo yàlla bu boobaa gore nga te soo goree ñu goreel la waaw kon yéen ñu ngi leen di gërëm man de yaakaar naa guddi Cheikh Ibra Fall bi maa ngi koy soog a fekkee ndax ndar moom dama doon bàyyi ba dimanche bi rek samedi bi rek ma ñëw waaye li ma yëg tey bu fi yemoon sax mu ne ndax lu ñu bëggoon dégg laa ilaha illallah te dégg nañu laa ilaha illallah ruu yi sarse nañu dund nañu te nag alhamdulilah yéen ñii daal li leen seen dum defal yàlla la ko defal waaye li ngeen defal seen dum tamit yàlla ngeen ko defal kon def bi benn def la mooy def ci yàlla waaw kon yàlla na yàlla barkeel yàlla na yàlla gërëm seen toogaay bi yàlla sax yàlla bu ci cat toog yàlla bu ci cat dugg yàlla na sax dangaa ne njabootu Seex Ablaye Sarr yëpp ñëw na waaye njaboot bi benn la waaw benn la yàlla kenn la njaboot bi benn la waaw te njaboot bu nekkee benn rek benn boobu mooy yàlla waaw moo tax nii ngeen toogee nii yàlla na sax ba faw yàlla yàlla gërëm seetu yàlla yàlla barkeel góor yàlla yi tudd baat bi nag
ah yéen nag tey da ngeen maa yóbbu fii yéen tey damaa wër xam nga luy wër tey damaa xaw ma ban année laa ko def mais tey damaa ànd ak góor yàlla yi wër Sam Fall ak Baye Sam damaa mujjee Sam ba wër kon loolu yàlla na yàlla barkeel seetum dara jomblu waaw seetum nii billaahi wallaahi wa taalaahi dara jomblu te suñ demee ba ci kanam day gën di leer day gën di neex day gën di yaatu kon nag ñu ngi nuyu ñëpp di màggal ñëpp di siyaar ñëpp borom caméra yi tamit ñu ngi leen di baalu ak ndax seen taxawaay bi métti na te yàgg na waaye yàlla fu nekk la yàlla jagleel waaw loolu cër boobu nga am ci yàlla kon yàlla na yàlla barkeel la yàlla dem ba soppi ko ay tele njàmb yàlla am na ko mën na ko Seydou jërëjëf jërëjëfati jërëjëf Baye Adi kaddu gi rafet na lool macha allah ne kon nañoo xam ne jërëjëf Cheikh Moussa Cissé ñoom morom daaru moom mi ñu xam moo ñu fekkoon ñu lafañ mu talal nañu suñuy tànk bu ñu tal suñu bopp jërëjëfee njàmm kon bisimilah Seydou ñu ngi lay delloo kaddu gi nga sant góor yàlla yi ngir cër bi ñu jox te ñu yëg ko lool ba ñëpp ñëw ndeysaan seede ci kaddu gu ama am solo la Cheikh Moussa doon wax ne mu ne ki la jox yi jërëjëf jëfati yëkkati ko ci kaw waay ñu ngi wax ne asalaamaaleykum wa rahmatulah yàlla yàlla barkeel baax te yàlla dolli sutura ci kër Jabban Daaw ñu ngi nuyu ko siyaar ak bëggee ak jaajëfal ak jaaraamal ci yu tedd yi nga xamante ni ñoom la ñu toogaloon ci njiital jëriñu daara ji waaye tam Cheikh Aline Ndong ànd ak Cheikh Moussa Faye Seydina Aline Diouf ak Baye Thiam ak sëñ Modou Diom waaye comme ñu ñëw fi ànd ak waa Ahlul Ansar bi yëpp ci ndigalal kilifa bu tedd gi di Mawlana Cheikh Souleymane Sarr ñuy ñaan yàlla na ko yàlla dëgëral te yàlla taxaw ko zaahiran wa baatinan ci darajaay kilifaam bu tedd ga mooy Mawlana Cheikh Abdoulaye Sarr borom Ahlul Ansar di jàmbaari fakk tëdd di Baye Fall boo xamante ne kenn ku ne xam na ne dundam gi du woon dara lu dul laa ilaha illallah kenn ku ne xam na ne buñ dee wax Baye Fall ci kër Cheikh Moussa xel dina daj Cheikh Abdoulaye Sarr Baye Fallu kër gi jàmbaar tigi looloo waral buñ dee wax Baye Fall tam wax ko ci laa ilaha illallah ndax saa bu ñu nee guddi maam Cheikh moom xam nañ lañ fay xaar lañ fay xaar leen képp tamit kalimatul xaq waaye daaw dama ne woon guddi gii dafa doon wër borom te amu ko woon ba ñu eggee ci waa Ahlul Ansar mel na ne dafa am lu leen seet ñu ne ko mu ngi nii ñu ne ko ñëpp téye loolu waraloon bi si kasi daano ma ne kon ma gën yëpp ni ndigam yàlla mu ñu may ñuy dund ak ci talaka fekkee na ngeen xam ne guddi maam Cheikh gii waa Ahlul Ansar ñoo koy moom ba faw ndigam yàlla mën ay dund li waral loolu mu neex ma mu naqari ma loolu la yàlla dogal nangu nañ ko it te moom lañ fas yéene wéyale moo tax xam nañ ne gis nga la set bii nga xamante ne maanaam moo tombé woon ak cadd yi
te yàlla tax. am na xew ko bu naroon xew ci biir kër gi. dafa leen ne bu naqari. muy bésu sunu jumale tu tànk yi. jeunesse bi. waaye comme sang bi xam na ne cër bi cër Cheikh Abdoulaye Sarr la mu jaral ko mu daal di toxal bés boobu jëmmal bés bii ngir cër bi nga xamante ne moom la Cheikh Abdoulaye Sarr séddoo te lii li muy tegtale rek mooy góor yàlla ji mu doon ay rijaal yoo xamante ne soo leen lay jàkk nga gis maanaam ñuy dundee ci yàlla waaye boo dégloo sikkar si xam ne ay góor yàlla ñoo sikkar xam ne ñii li ñuy tudd dañ koo yëg waaye itam am na lu leen jaar waaye itam dëggu nekk na ci ñoom yaa ayyuhal lazina aamanu kuunu nekk na maa saadiqiina mooy dëggu laa ilaaha illallah soo ko yëkkatee bu dëggoo ci yow day sar ci xol moo tax yëkkati bi ngeen di yëkkati doomu aadama yi mënuñoo toog ci tuube li tax mënuñoo toog mooy fa mu àggal moo tax jëmm ji ay araf la ba mu jeex tàkk moo leen laa ilaaha illa araf dañuy yëngu moo tax foo jaar teewee moo tax may wax ni ku la gën a yembale ku la gën a yaafo soo bëggee mu yëngatu dugal ko ci sikkaru laa bu duggee ci sikkaru laa foo jaar mu yëngatu bu duggee ci sikkaru laa foo jaar mu yëngatu rawat na boo xamante ne dafa dugg man ni mbaax man ni leer man ni mbaax man di leer gos mande day yëngu gos loo mande leer gi ku mu sar sab dënn foo jaar di yëngu na jàpp góor sor ko leer xol ba fees muy bëngee ñu ni waat jàpp góor sor ko leer xol ba fees muy bëggee kon am na bëngee am na bëggee bëggee mooy nga nekk yow leer gi dalay gann nga xamante ne yaa ngi bëggee loo xamante ne li sar ci yow moo tax ngay bëggee nag mooy gars yi toog di bëggee jëlee rek nag seen xol yaa ngay naat ngir la ñuy dégg mu dugg seen nopp yi kon bu Cheikh Souleymane Sarr évalué leen ngir ñëw mbégte gi ma njëkk am mooy Cheikh Moussa Sarr bii Cheikh Moussa Faye bi ñu taxawee ci buntu kër ga dafa ma ne saga bi bés bii dina ju gën a waajalaat bu jëlee sax fi nekk nii ñu maanaam ñu ñaari bis ëllëg jëwal a jàmm ma ne ko mat na ma ne ko mat na ndax lu tax wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu ne Cheikh Moussa moo liggéeyee noo xamante ne mbooleem ku ko dégg koo gis dañ ko bëgg te nga mën nekk ñëpp mën a jëflante ñëpp nag lan moo gën a rafet bi waa ahlul ansaar bàyyi ko fu sore góor ñi ak jigéen ñi takkaayu laxasaayu ñu ilaa Ndar lu tax day dooleel ci suñu mbokkum taalibe Cheikh Moussa di leen fu waay fekk sa morom sa doole la ngir ñëw di ñu dooleel si fii bu pare nag ngeen ni kon des na nag doole ja ñun de ñu ngay dem lii muy ak gore kon gàtt gàllankoor Cheikh Souleymane Sarr te li ma gën a neex ci moom mooy kilifa la boo xamante ne dafa am dal dafa am yar dafa am teggin Cheikh Souleymane bi si sa xol la te fekk dal la yàlla yàlla gudd fan yàlla yàggal ko fi lool te mën na barke xam nañu yéenam ci kër Cheikh Moussa saga bi boo ko fekkee mu toog da koy te li ci gën a doy waar muy néew la loo ko fekk mu toog ci kaw soo ko bëggee teg ci kaw sax mu wàcc mun na fi baax na nga wax mun na fi baax na dinaa Baye Fall la doomi Baye Fall day nekk Baye Fall te moom doomi Baye Fall la kon Baye Fall la waaye Baye Fall lay àndal
Cheikh Moussa xam nga ne daaram nga ay Baye Fall ko taal Cheikh Souleymane Sarr daaram nga ay Baye Fall ko taal kon Cheikh Souley Sarr daaram ji ay Baye Fall ku téye te ñoo ko taal loolu waral nag guddi maam Cheikh gënoon wëndeelu di wër borom nag mun na jéem Cheikh Abdoulaye Sarr te dootu ko bàyyi mukk la incha allahu taala moo tax kon mbooleem Cheikh yi nga xamante ne maanaam nekk nañ ci biir kër gi ku ci teewul ci jëmm teewal nga fi ci yónni ñu ñëw daa teewee ngir ñëw teew ci bés bii gërëm nañu santat nañu béggete nañu billaahi wallahi wa taalaahi suñu xol dafa set suñu xel dafa dal suñu yaakaar daa doon lekk jaami yàlla yi bari na ñuy tëdd di nelaw waaye nelaw day fekk nga mën a nelaw nelaw day fekk yow nga mën a nelaw li war a nelaw ci yow bu fekkee te mu ngay dund du mën a nelaw sànq bi may toog fii rek ci kàddu yi léeg-léeg ma toog fi ma toog man nit ñi mën naa ngi nelaw waaye xoolal ma jëlee kàddu gi ak nelawee naaw nañu li ma ci dal ci noonu moo ci dal góoru yàlla yi ba nga xamante ne dañoo yàqamtee teewee xoolal bi judaay ñu biir ñu wàccee si kër si maanaam xam gars yi doole yu dëri nañu te yëpp nañu ne maanaam dañuy dëri leen si kër si kon wallaay ci kaw ci kanam moo tax ma ne kuy si kër di óbbali jàppal génnee yëgu ko si kër mënti ànd ak óbbali laa ilaha illallah bu dëggoo wallaay fi ne kii day sarsarale te loolu la ñu gis ci yéen ci guddi yi ci bët yi subee ci goor yi daaw bi ngeen sikkaree ba noppi waa gox bi ñooy wax ne maanaam sikkar su kawe sax man la gisagu leen dara ñooñu yàlla def na ci ñoom loo xamante surtout laax boo xamante ne bu ñu sikkaree nag nga bëgg nga kontaan waaye ba beneen yoon waaye defe naa ne bu leen bii dàkk na mu daaw mu tax maa ngi gis góor yàlla ci biir sikkar si ñu ngi bégee maa ngi kontaan sama xol ngeen sedd amoon dawaa mu sikkari fa wokk baru min kulli makaana mu ne sew naka takkoo baatu laa ilaha illa moo gën ci lépp lu muy lu ñuy bari ci Allah mu ñëw Cheikh Moussa joxewul dara lu dul laa ilaha illa mu ne ko yokk yaa yokk ku wàññi yaa wàññi waaye li ma joxe mooy laa ilaha illa wax doo laa sharika laa sharika ba doon julli gi dañuy di Cheikh Moussa dañ fekkoon nañu ki def bu doon koor gi dañuy di Cheikh Moussa fekkoon nañu ki def kon kenn ku nekk ñoom lan nga wujjee Cheikh Moussa lan nga wujjee mooy kalmatul haq te mooy laa ilaha illa waaye lan nga dégg xam ne yàlla goo xamante ne maanaam dañ ko tële woon ci sa bopp say bokk tële ko ci yow nga jéggi fa say bokk yëpp fop sa jëmm jébbal ko ab jëmm ne ko aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin jëmm dina la tes jox la baatu laa ilaha illa ngay dox ci waxi Bamba ja wa in taqul mubtadi'an fa nafi awla ma tasini yaa hayyu bika bi laa ilaha illa ndigam da nga nekk aji tàmbali da ngay dàq di saxal li ko looy dàq di saxal da ngay dàq lu dul yàlla di samp yàlla laa dara ilaha nekkul ila ku dul allahu yàlla olof nee na lu dul yàlla neen la ngay dàq neen di samp yàlla di dàq neen di samp yàlla ba keroog nga ne ko jeex mu ne boo yeggee nag wala mun taxi mu tasul yàlla xanaa mooy li mu wax ne suñu mbokk tijaan yi mu ne bu ñu wasifaa ba yeggal mu ne bu ñu Cheikh wax loolu de mu ne Cheikh nee na bu ñu wasifaa ba yegg allah allah yaa ngoog rek na allah kon yaa ngoog doy na damay wax saay tan bay topp sàcc ne tànk baa ngi nii ne tànk baa ngi nii soxlawoo tànk bi marqué ci suuf si waaye tànku sàcc bi nga xamante ne mooy dund moom nga soxla bés boo dee ba gis ko da ngay dig bàyyi tànk bi ne mu ngi ne muy waajaa ngi ne laa ilaha illallah dafa la yóbbu ci yàlla borom jaam kon boo demee ba àgg ci moom téer loolu nag moom moo ñu dal ci laa ilaha illallah moo tax amuñ ci sago kër Sëñ Moussa amul retraité ci laa ilaha illallah waa ji daa tudd yàlla ba daa retraité kër Sëñ Moussa amul keroog ba ngay gën di dem di gën di jàpp ngay gën di bëgg yàlla keroog ngay màgget
ngay gën a tudd yàlla ba keroog ngay faatu yaa ngi tudd yàlla kër Sëñ Moussa amul toggal fii ngir wax laa ilaha illa de dafa nekk ci sa deret ji sax ci yow ba nga xamante ne maanaam amul kenn kii toog dina wax na tudd laa ilaha illa kon jërëjëfee borom daaru jërëjëfatee njàmmi borom daaru góor gii gu fekk ñi nga xamante ne duñu ay góor mu góoral leen ba góor yooyu di góoral ay góor mu tax góor la ñuy wax waa góore waay waaye jigéen la ñuy wax waa kumba waay waaw loolu waral maanaam yàlla ne yaa ayyuhan nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki raadiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli janna yow borom bakkan bu dal bi te tey dëppal nga jël si man soo dëppee jël si man ci laa lay gërëme nga gërëm ma boole ci jàmm yi nga xamante ne ëllëg àjjana mooy doon seen kër waaye nag fi man li ma tax a jóg mooy lan moo tax mu indi ko ci genre féminin yaa ayyuhan nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki lu tax war di rabbika ñi jàng français xam nañu genre féminin ak genre masculin kon féminin da koo jigéenal tegtal bi nekk tey mooy yow mi dox jëm ci yàlla doo góor ki dox jëm ci yàlla du góor waaye day wuti bëgg doon góor kon comme du góor kay kon lu mu doon kon jigéen la waaye boo yeggee da ngay nekk góor moo tax bari na ko am fukki doom ak ñaar di sole pantalon ak chemise waaye te toolu yàlla ba jigéen bu mag la fa bari na koo xamante ni moom tam ci jëmmi boppam muy musóoro ñu jàppale jigéen la waaye fa kër yàlla góor la moo tax suñu soxna Jaaratullaahi kooku góor yàlla la suñu yaay Mariama suñu yaay Aïcha ñu ne kooku góor yàlla la suñu yaay Xadija kooku góor yàlla la et pourtant forme académique bi jigéen la waaye la ci biiram góor la dem na sax ba bay soññu nit ki boo bëggee mu am yokkute ci la ñu wax da nga naan waaye góorgóorlu waaye doo wax mu jigéen dul góorgóorlu rek kon ñëpp bëgg doon góor kon nag ndokk bi Cheikh Moussa defee ay góor jëwriñ la men xumma yàlla na yàlla guddal fanam te wér cëram daf ma ne képp kuy bay faat mu ne ci daraja Cheikh Fall nga nekk la nga wooyee Baye Fall ma ne ko waaw mu ne waaye képp ku bëgg a màndi leeral Baye Fall da nga dem seeti ñambe mu ne maam Cheikh Fall mooy aboori Jaarullahi mooy bàyyi góor ñi waaye mu ne Cheikh Moussa Cissé mooy umuri Jaarullahi mooy ki nampal góor yàlla yi ñoom fi na gën ay jamono man mii dama doon yore ay ñeñ di soli sagar di takk sama ndiggi di wuyu ak Baye Fall ndiki xam-xam Baye Fall amu ci tus waaye bi ñu tax dox Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daara ci daraja suñu Mawlana Baye Cheikh Ndiour Amadou Diallo de passage ñu kii ñaan la yàlla yàgg yokk ak wér ci daraja borom Daara te lañu soxla namp ci weeru Cheikh Moussa bi moo tax weeru Cheikh Moussa bi boo ci nampee da nga suur wér yëpp nag xale buy jooy te jaaxal ñëpp lu ñuy wax jox ko yaay ji loolu la ko yaay ji jox ween bi le lait maternel est un aliment complet bu ko jox boo gisee tout tànk bi buñ ko joxee weeru yaay ji da ngay gis maanaam muy commencé di baara jooy yi di wàccee jooy yi di wàccee jooy ba jékki-jékki mu ne teg Cheikh Moussa fa la ñu fekkoon nañu ñuy jooy fekk nañu ñu réer fekk nañu xamuñ dara fekk nañu gisuñu dara fekk nañu àgguñu fenn waaye bi ñu mos a séenu Cheikh Moussa ñun ñëpp nag kenn ku ne jooyatoo moo tax bi ñu nokkatu tànke dafa am way buñ daan woyantoo naan yaa ngay naan naan yaa ngay ñu recommandé yaa ngay naan naan yaa ngay ñu recommandé demoon na bay bëgg a jooy jooyatu ma ni ko yàlla may na ma sama jabar ji de suñu mbokk chrétien ñoo daan woy woo ci seen ay ceet ba ma génne ko ci yàlla way na def ma dikkal ma ne ñun ñu ngi doon naan ñu ngi doon niroon dañoo màndi ñu ngi doon naan dañ doon niroon dañu màndi waaye nit ki te yow yàlla indi la Ndiamé borom Daara moom lañ lay wax ci way ba à la Clairefontaine mu ne maanaam l'empereur mu ne j'ai trouvé l'eau si claire que je me suis baigné
il y a longtemps que je trouverai que je me baignais jamais je ne le trouverai ndax lu ñu Cheikh Moussa jox kenn ku nekk ñoom yàgg ko woon foo koy jëlee ci Cheikh Moussa rek nga ko mën a jëlee te kenn ku ne yaa ngi jéem di set te mosuloo set ci Cheikh Moussa la ñu seetlee kon gàcce nga la ma borom daaru damay soññaat sama bopp di soññaat kulli jàll wax yi ci ñu delluwaat góorgóorluwaat suñu diggante ak suñu sang yi maa ngi ci soñ sama bopp di soññaat kulli jàll wax yi nañ delluwaat góorgóorluwaat suñu diggante ak suñu sang yi bu ñu bëggee yokk ci yàlla bu ñu bëggee am barke bu ñu bëggee yokk ci yàlla bëgg am barke foog ñu jaayante ak suñu sang yi nit du nay ci boppam te bu ñu nayee suñu bopp duñu am barke bu ñu tebee suñu bopp dañuy am barke Cheikh Moussa la moo xam-xam dama koy maye waaye barke dama koy jaay te lu mu ci teg xaw a dee moo koy taxa am na kon damay jàppale bu fekkee ne da ngaa bëgg dara il faut na nga jaral na nga def dara Sëriñ Tuubaa nee na mën a dee kenn defal kenn dara te kenn defal kenn dara lu waay def boppam nit nag na nit ni moom boppam la liggéeyalu kenn bu demee ba yëg ne sa bopp nga liggéeyal yow loo def nag ki xeeb waaye bu fekkee da nga jàpp ne man du saa ma liggéeyal mën ngaa yoxee si li nga def yàlla bu ñu bew yàlla ñu gis suñu bopp yàlla bu ñu noo suñu jëf yàlla bu ñu bew yàlla bu ñu gis suñu bopp yàlla bu ñu noo suñu jëf yàlla ñu Cheikh Moussa téel boppam yàlla ñu doon daraay Cheikh Moussa ndax waa ne sama dara du yàqu sama dara du yàqu kon yàlla ñu doon daraay Cheikh Moussa bu ñu gisee doon dañuy blende mbokk yi kàddu yi lu ci dëgg xam ne mat dëgg jaam moom moo ñu jàpp rek nag waaye lu ci jub ngir xam ne maanaam ñu ngi sant yàlla borom jaam ni sama xol a fees ànd ak mbégte ak contentement ci jëf ju rëy ji ngeen jëfati ndax c'est pas la première fois dañu ñaan yàlla nag yàlla yóbbu ñu ca suba jàmm yóbbu ñu ca déwéni jàmm ay déwéni ci barke Cheikh Moussa barke Mawlana Baye Cheikh Ndiour barke Cheikh Souleymane Sarr barke Cheikh Abdoulaye Sarr barke Kousiri Diamlahi asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh la ilaha illallah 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 sere ragar yamoto ke jamidaro lalta alif ke jotana bam bam feño piñe la ilaha illallah la ilaha sere ragar yamoto ke jamidaro laya alif ke jotana bam bam feño piñe la ilaha illallah la ilaha amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu